diwaanu Karang dañoo seetlu ne temps yu weesu y avait en fait y avait des cas de rougeole wala rougeole rubéole moo maanaam dépisté dans la zone y a au moins bon su ma juumul y a au moins 4 à 5 cas yoo xam ne c'était dépisté positif. Varicelle bi maanaam en fait par période la mais c'est pas aussi méchant que rougeole bi. Parce que rougeole bi dafa bokk xam ci maladie de surveillance yoo xam ne foofu ñu ko gisee rek war nañoo développer des stratégies yoo xam ne pour jéem ko baare ndax su tasee rek day doy waar. Rougeole bi li ci bëri dañuy gis xale bi yaram bi day def picc damay picc bët yi day xonq nez yi di couler mooy kii bi maanaam baqate yi di génn muy soj di saqat loolooy signe yi mais il faut que tamit confirmation labo moo mën a wone dëgg-dëgg ndax moom la wala du moom parce que des fois di nga am feebar yoo xam ne day xaw a niroo mais du doon benn moo tax confirmation labo rek mooy mën a wone ne moom la wala du moom. li ko waral maanaam première chose mooy ñàkk a ñàkk parce que Sénégal dafa développé benn programme élargi de vaccination dont l'ensemble des maladies yoo xam ne mën na toucher la petite enfance wala les nourrissons kii ñu jël ko maanaam en charge ci loolu ci la rougeole bokk parce que le premier maanaam vaccination bu njëkk bi normal ñu ngi ko war a def 9 mois deuxième vaccination ñu ngi koy def 15 à 23 mois mooy intervalle bi mais bizarrement avec Covid bi moom la ñuy dégg ci kii bi ci internet yeeg yeneen nit ñi dañoo dem ba finalement dañoo ragal ñëw ñàkk seen doom yi loolu nag ak en fait ñàkk beeg fii tamit zone frontière la parce que